yes di ko may lébu yëpp ko may Ndeye Merem Diaw chéri Babacar Diop ke penci ñaar ko may Ibou Gueye tuma Taka Njaay waa Bargny waa Tëngéej kor Wakam yow fukki penc ak ñaar yëpp jël leen yéen a ko moom dëgg la yow bul ma fiire chéri sama xol bi chéri boy bul dem baama yow bul ma fiire ti yaa nekk sama xol bi chéri boy bul dem baama yow tuy tu tu tuy tu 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 tuy tu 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 tuy ni tuy tu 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 tuy ndaw ak la mu miin su ko gisul dafay wit yaa ne sama xol sama mbiri tamit jaaxle kaay ñu juboo kaay ñu juboo sama mbiri sama xol du neexoo samay noon dinañ ma reetaan sama mbiri sama xol du neexoo sama yoon dina wéet lool sax li ma joteeg yow dafa ayul li ma joteeg moom dafa ayul doxal gis naa ñu tegal ma ñam sama xel mas ma dem ci yow ma daal di sur fekk booba lépp ma dara kaay ñu juboo kaay ñu juboo sama mere sama xol du neexooy samay noon dinañ ma reetaan sama mere sama xol du neexoo ndax fay xasan ci man yaay ki koy raay sax li ma joteeg yow dafa ayul li ma joteeg moom dafa ayul doxal fekk na sama kol tege mu jël ko di xool dugg baat message lire sumay discussion boy ba sunu jotaay noonu lu yàqoo su bëggee bul bëri seet doom bëggee gis ak li nga am da doon benn su bëggee liggéey ku ma tëxlu seytaane wax dëgg yàq ni xalaatoo no
bébé bari yow bul ma seetlaati xiif naa ñu tegal ma ñam sama xel mbas ma dem ci yow ma dal di suur fekk booba lekku ma dara kaay ñu juboo kaay ñu juboo su bëgg bul kuy seet booy dëgg gi sa di am du doon benn su bëgg dëgg bu ma tax boo si tànn dëgg yàq ni xalaatoo la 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 yow sama chéri daf ma mere sama yoon gi du wéet lool chéri boy bul ma mere laay lii la laaw aye sama chéri bul ma mere waaw sama yoon gi du wéet lool chéri boy bul ma mere Lady